wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh tv group sap faro ñu ngi leen di nuyu wat bu baax leen ziar leen wax na ñu ngi fi ci etu seyd hadji katim touré nek ci wañu wu mag wi wañu seyd hadji katim nga xamantene ni ay ndaw lañ fi fekk ay goor ak jigen ño xamne passé fi lol takku lol ngir taxaw ganni ci togg ay xewal jox leen ñu xewlu fek comme ay ganu yenenbi lañ ganu seyd hadji katim touré lañ ñu ngi taxaw ak nak président wañ wi muy babacar cissé ñu bëggon la laaj babacar wañ wi lan moy sen taxaway ci bis bi ci guddig maulid gi ñu jëm inshallah lan moy sen way taxaway ci kër gi muy kër seyd hadji katim touré señ babacar ñu ngi lay nuyu ah bismillah assalamu alaykum rahmatullah gannaaw bu ñu sante yalla julli ci yenen tu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaw fi muy groupe giant seyd alhadj katim touré di wañu mag wi jëf lu bare bare wax lu tuti moy suñu giant ñu faskene bép gan bo xamné téw na fi bul démé ak xif bul démé ak mar bul démé ak lula nakadi sa bo ñëwé wacc nañ lal yépp faskene dalal gan yi suñuy dal la ki suñuy yiré yépp ñu fëttiko pour jox gan ñi lepp rek luñu am gan ñi ñoko mom ñu ngi leen di téeru di leen wax bismillah di leen wax seen waccu way fi ci kër gi fu gan joggé nak ñu ngi lay xaar di la tatagal te di la téeru di la wax bismillah yeksil dalal jamm bu baax muy guddig maulidu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu jokk ñun ci sidi alhadj katim touré mu jokk sidina omar ndaw radiyallahu anhu ah kon dañuy sante rek tay ñaan yokkute ak wër ak fan be ñu koy def ay ati ati at pastef gi ñu commencé ñu ñaan yalla muy dem ba law ba ñu mëna def ay milliards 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 diko ñaanal mbolem jullin nak assalamu alaykum rahmatullah ma sha Allah jere señ babacar kaddu rafet na lol ñu bëggon xam rek di la lajaat ba xam ndax wañ wi yeneñ ci ndax amna ay jafé jafé yo xam na ne walu matériel yo xam na da ngeen ko soxla jumtu way pour togg ak walu li ngeen di soxla ci walu ndawal geek ndug yeek affaire yoy ndax lepp yembuna ndax bu nek amna jafé jafé yan moy jafé jafé ci wañ wi waaw da nañ ko am ay jamono waye fum ni suñ borom defal na ci tawfiq bu baakha baakha baax be amuñ ci ben jafé jafé matériel amuñ ci ben jafé jafé lejum amuñ ci ben jafé jafé dal jamono bi ñu tollu ndaw ñi nga xam ñom lañ ko bokkan nak ñoo pastefu ba jéxal lu lepp mag ñi leen fi jëmbat nak ñoo tax ndaw ñi mëna pastefu deggu am tankap jéxal lolu ci mag ñi la kon dañuy sant mag ñi ndax ñoo fi samp ndaw ñi ba ndaw ñi mëna gor gorlu jéxal bép jafé jafé bu fi amone té dañuy ñaan yalla muy gënd di jéx rek nak waaw waaw assalam jërëjëf señ babacar ma sha Allah mu nekkon président wañu mag wi nga xamné muy kër seyd hadji katim touré nga xamantene ke ni ñu ngi ci wañu ba légui bu ngeen gisé jigen ni ñu ngi passé wu ni taxaw nek ci liggéey bi ak ci xéewal gi di ci taxaw bu taxaw way bu am solo nga xamantene ke ni fi mam ku fi ñew rek sa xol dina contane rawat na ci ci ak ñu sant mbay ma lepp rek ngir taxaw gani yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam gani seyd hadji katim touré ngir jappalé len képp ku fi ñew rek mëna xéewlu bu baax te do sonu do am benn ciono ñu ngi fi ci soxna yi bax yi nga xamne ñu ngi ci ndug yi di défar soble yek yépp yu am solo yépp nga xamne war na jëm ci xéewal yi assalamu alaykum wa rahmatullahi yaa boy ñu ngi lay nuyu wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu de ñoo ñew ci suñu gamo gi juddu jonnent bi da ko ciaré nak bu béré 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 fi moy kër jankoo dara manki wul fi ku togn baal la han ko deñu jek ñu dimbalé la ba nga suxalé ko man dé dama djébul ci tay man waaw waaw fi moy kër janko dara manki wul fi nak dara fi manki wul masallah nak ngeen gisé mbir yi mba lepp matna rek walu ndugu meek walu ndawal geek lepp rek mba matna rek yambul billahi wallahi yépp manna da mané gu nek jël na pané yapp yépp manna ndugu mi nak mom su so ba légui ñu jagal way dem ñu ta sax billahi dara manki wul wax deug yalla na ñaan yalla fekke diwen rek ni men ren yalla ko men diwen te ku fi tew diwen ku fi tew ren yalla ko fi tew diwen barke yonent yalla mo am met jerejeuf jerejeuf yaay boy kon dal fi ku fi ñew dal di nga contane ku fi ñew dal di nga contane inshallah bu fekke xewlu di nga xewlu bu baakha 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 baakh ma sha Allah jeregen jeuf ñu ngi fi batay ci soxna yi ñu ngi jakar lek ki di hasan ku nek ragne ko ci kër gi
ci liggey bu am solo nga xamantene ni mom foko fek rek mu ngi liggey fek bu ñewé ci gamu gi fek bala mo ñibi mu ngi ci liggey bu am solo gis ngeen ko non ci cinli nek ci mbane yak affaire yi non di nek ci liggey bu am solo señ assane ba xam ndax mënañ ci am ñaari cadeau rek wa ñoy ziar nakay tey alhamdullilah ay kala naka ngeen gisé wañu ak taxaway ak ban taxaway ngeen taxaway ci gan ñi wa ma sha Allah ñu ngi nuyu ñep mbokk talibé ñi fi téw ak ñep di rafetlu di len nuyu yeenit di rafetlu sen liggey ñu ngi len sant bu baax baax di sant bo dem ko fi téw mbokk talibé am di soppé xaré xaré di am di jamm yépp wa baana jërëjëf sakala jërëjëf jërëjëf dafa nekk ci liggey bi nak xamna mo takkat di mëna ñoo gudd kon nak xamna né ñu dag ko fofu rek inshallah ba benen yoon lu ngeen ci mëna xam dal moy fi mom ku fi ñew di nga contane fi may wañu mag yi moy wañu kët Seydou Hadji Katim Touré nga xamne liggéey na lool Seydou Alhadji Omar Ndaw bam gëreem ko jox ko gamu gu mag ñepp diko wuy ci fi ci kër Janko jere gene jëf mu nekkon groupe TV Sop Faro xam ma ci sé nekkon ci caméra bi Ousmane Touré ci micro bi.